yaa maalikal mulki yaa man jalla al xawaadir irham jamii al waraa. jërë ngeen jëf mbokk yi ba tey niñ leen ko waxee rek ñoo ngi fii ci Touba Ndamatou fii ci Ngélébu ci bis bu mag bi nga xamante ni njabootu Cheikh Mouhamadou Diaw Pakha ñoo koy amal mu doon bisub xasida waaye mu doon bisub cant Seexuna Ahmadul Xadim waaye sant Serigne Ahmadou Diaw Pakha ci biir loolu nag ñoo ngi fii nag ci waañ wi ku ñëw ci waañ wi rek xam ne mbooloo mi am nañ organisation bu fort boo xamante ni ku fi ñëw rek dina xamante ni takku nañ ci liggéey bi am solo bi nga xamante ni ñi ngi koy amal waaye liggéey yu mel nii saa su nekk du mën a ñàkk ci rawatina fii ñu taxaw ci pàcc bi ñu taxaw muy waañ wi du ci ñàkk ay jëmm yoo xamante ni ñoom lañ jiital ci liggéey bu mel nii mu jëm ci wàllu bernde yi ñu taxaw ceeg kenn ci jëwrinu góor yàlla yi taxaw ceeg kenn ci jëwrinu soxna yi ñu fas yéene leen a dëkk rek suñu micro ñu wax rek lenn rek ci liggéey bu waañ bi nga xamante ni mën nañ ne ku woote ay bis mën nañ lépp solo ci bis bi mën nañ ne bernde la te mu doon loo xamante ni lu naqaree tollore la mu doon loo xamante ni lu naqaree organisé la waaye ñun fas yéene leen dëkk suñu cadre rek ñu wax lenn rek ci seen taxawaay ci liggéey bi waaye wax rek lenn rek ci liggéey bu waa waañ wi ndax gis nañ mboolem tey ji njabootu Cheikh Ahmadou Diaw Pakha ñi féete tu tànk ak ñi féete mag rawatina ñi nga xamante ni ñooy organiser lii gis nañ leen ci waañ wi ñu am organisation bu fort boo xamante ni tey ku fi ñëw rek sa xol mën a sedd ci loolu bu baax a baax a baax. bismillahi mina seytaani rajim wala xawla wala quwwata illa billah al-asim bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim maliki yawmi din iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala daalin amin barke borom Touba barke borom Touba. kon mbooloo mi ñu ngi wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh si turu mboo door dongoy laxasaay yëpp di si jiital Serigne Saliou Thiam Serigne Thierno Tandiang ba Serigne Thierno Yali nuyoo bi nag ñu ngi siy jiital Serigne Mountakha Mbacké xalifa kullu murit di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko si kanam mbooloo mi ba li mu bëgg a lëggeel maam ju baax ja mu lëggéey ko buñ fa jógee di si teg suñu jëwriñ ju tedd ji ñuy wax Serigne Thierno Diaw ibnu Cheikh Ahmadou Diaw Pakha ñoo ngi koy ñaanal fan gudd ànd ko wér si doole Serigne Touba li nga xam ne moom la bëggee lëggeel Cheikh Ahmadou Diaw Pakha mu lëggéey ko lool. man nag bis bi sama xol di see sedd lool ba daanaka samay wax du si mën a gudd ndax li tax sama xol sedd si mooy bis bi ñuy def nii cant gi dafa mel ne man lañ koy defal maak mbooleem ñi nga xam ne ñoo jaaroon ci daara ji ndax cant gi wax dëgg ñoom la war kon ñoo ngi ci def di leen sant di leen gërëm te di leen ñaanal ay xéewal di leen sant yéen waa Touba TV nga xam ne da ngeen ànd ak seen pas-pas ak seen yéene ak seen yitte bàyyi lépp ñëw si cant gu tedd gii nga xam ne moom la ñuy defal Cheikh Ahmadou Diaw Pakha cant gi nag ñu ngi ko coqi si cant gu Cheikh Ahmadou Diaw Pakha doon sant Serigne Touba ak bëgg gu mu bëggoon Serigne Touba ba tax na ñu di ko sant ba tax na gis nga fii mu ne nii ñoo ngi fii ñu wax waañi fi lañ nekk di fas yéene defar bernde yi nga xam ne moom lañ fas yéene berndeel gan ñi fi ñëw ñëpp ak jàng xasida yi ak ñëpp ñu leen fas yéene defal sant nañ daal gërëm nañ leen wax dëgg yàlla jërëjëf. macha allah ci kaddu yu matala yooyu ni ki noonu rek la ñuy dékkee kaddu gi kenn rek ci soxna yi moom it mu wax jàngat ak taxawaayu soxna yi ci bis bi nga xamante ni ku fi ñëw rek sa xol sedd na naka la soxna yi amee mbégte ci liggéey waaye naka la soxna yi waajalee liggéey bi soxna si. auzu billahi mina seytaani rajim wa inni u'iizuha bika wa zurriyyataha mina seytaani rajim rabbi a'uuzu bika min hamazaati sayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruun. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. yéen mbokki jullit yi yéen mbokki taalibe yi yéen waa kër Xaadimu Rasulullahi ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaare di ci jiital Serigne Mountakha di ñaan suñ borom yàlla yàggal ko fi ba lim naa la liggéey Serigne Touba suñ borom yàlla dimbale ko ci. di siyaare bu baax suñu sang bu tedd bi di suñu baay di suñu sëriñ di suñu xarit muy Cheikh Ibrahima Diaw ñu ngi koy siyaar bu baax di ñaan yàlla yàggal taxawaayam may ko gudd fan gu ànd ak wér ak wérle ba lim naa la liggéeyal Cheikh Ahmadou Diaw Pakha suñu borom yàlla dimbale ko ba mu eggale ko ni mu ko bëggee. di sant nag bu baax a baax mboolem daayira yi nga xam ne teew nañ fi muy daayira bu mag bi nga xam ne Serigne Cheikh Thiam moo ko jiite. di sant daayira bi nga xam ne Serigne Saliou Thiam moo ko jiite gis nañ seen taxawaay bu baax a baax. di sant mboolem daayira tuut tànk yi muy daayira Arsaqir gis nañ seen taxawaay di leen sant di sant seen waajur yi nag di ci jiite seen waajur yi bu baax ndax ginnaaw yàlla lu ñu man rek ñoom ñooñu dox seeni xale ba liñ bëgg a liggéey Cheikh Ahmadou Diaw Pakha ñu mën koo def. di sant seen waajur yu góor yi ndax ñoom it kenn demul ñu des ñu ngi leen sant bu baax
di sant mboolem kuy taalibe Cheikh Ahmadou Diop Pakha Sultan Arifine bis bi metti woon na lool ci waajtaay wi tiitoon nañ ci lool waaye tey jii suñu xol sedd na kontaan nañ ndax mboolem koo xam ne yaakaar nga Cheikh Ahmadou Diop Pakha muy góor muy jigéen muy mag muy ndaw ñëpp teew nañ ci bis bi di sant suñu doomu baay yi nga xam ne waa kër sëñ Thierno Diaw lañ muy ñu góor ñi muy ñu jigéen ñi suñu kilifa yi nga xam ne dañoo génn ak ñi nga xam ne ñi ngi fi ak seenu njaboot ak soxna Serigne Thierno yi kenn desut ñëpp a ngi ci bis bi ndax booy liggéeyal sa sëriñ te gestu di yem ci sa kilifa muy sëñ Thierno mu nekk fee ca mbaar ma toog boo gëstoo yem ci biir mbaar mi ay doomam kenn ngi nii soo gëstoo yem ci ay soxnaam kenn ngi nii doon sëtub Serigne Touba ñu di ko wax soxna Faati Mbàkke muy kenn ci jëwri ni nga xam ne kenn ku ne xam ne ne sëtub Serigne Touba fi mu toll ak fi darajaam toll ak fi dayoom toll waaye lii mu sot papaline la ngir bokk kook ñun wàcce boppam suufeel boppam ngir dara ñoru ko lu dul sëñ Mat Diop Pakha ndax ñun ñi ngi sant bu baax rek bi ñu suñ borom defalee suñ buntu ci Serigne Touba di sëñ Mat Diop Pakha waaw daayira bi nag bañ ko tàmbalee ba tey ak yokkute rek lañ ci gis waaw ñëpp ay tuut tànk lañ nii lañ nekkoon xale yu ndaw tey waroon na maa yor sax nag Maam Jaara ak Nday Jawum Alaaji Seex ñi nga xam ne seeni baay boobu nii lañ tolloon tey am nañ ay doom solo leen ay déguisement ñu ngi ci biir macha allah ci biir loolu la ñuy profité rek ndax ñi ngi ci waañ wi ñu wax tuuti rek ci waañ wi naka ngeen dundee liggéey bi nga xam ren ji mooy juróom-benneel bi yoon yéen a ngi koy amal du ñàkk soppeeku yu bari am ci du ñàkk liggéey bi yokk lu baree bari ndax kenn ku nekk xam na ne loo taxawal benn yoon ñaari yoon ñetti yoon nit ñi saa su nekk dañuy gën di yokk liggéey bu waañ wi naka ngeen ko dundee yokk na wala yokkul soxna si waaw liggéey waañ wi ñu ngi sant suñ borom bu baax dolli ci liñ ko doon sant ndax màggal gi bis bañ koy taxawee juróomi kër yi fëriñ ci la commencé woon waaw ñu doon ko def fële ca sama kër ku ñuy wax Serigne Thierno Diaw turandoo Serigne Thierno Diaw mii la doomi Serigne Mat Diaw ak ku ñuy wax Serigne Fallou Diop ak ku ñuy wax Serigne Alaaji Diaw doomi Taala Ñërgal ñett ñooñu suñ borom ci ñoom la jaarale tey bis bii ñuy dund ci juróomi kilo yi fëriñ la commencé woon ñu tàngal café bernde takk ay wërale ay bant at ma ca topp suñ borom dimbali ñu defaat ko at ma ca topp ñu yaatal ko andi ko ci penc mii boole ci daayira yëpp mu yokkute goo xam ne nag juróomi kilo yi fëriñ moom bu demee ba tey ñu jël ñaari nag kon yëg nañ ne yokku na bu baax a baax te it liggéey bi moom luñ ci wax rek bàyyi nañ ci leen lu ci des kawe na suñu njort lool jàppoon nañ ne daayira bi moom munta dem ba taxawal màggal goo xam ne dañ naan dañuy jënd ñaari nag xool ndugg toon ni ñu di ko def nga xam ne boo seetee li fare bi moom buñ la ko waxee da nga naan lii wërta mën a dem ci màggal bi ñi ngi sant suñu borom bu baax a baax yokkute gi moom kawe na suñu njort ndax yéemi na lool ci ñun ndax xam nga ne juróomi kilo yi fëriñ nga tàngal ñaari kilo yi suukar ak benn kilo café tey nga dem ba tëral ñaari nag di ndugg moo xam ne waañu boo ko gisee moom duñ la wax ni waañu mel loolu yokkute la bu baax a baax ñi ngi sant bu baax di sant soxna yi nga xam ne ñoo ma jàppale ci daayira bi kii ñoo bokk baay kii doomi sañ bas xujja la kon ñi ngi sant bu baax di sant jëwriñ ñi nga xam ne mooy Alaaji Seex moom laa jiital Moustapha Diop mais topp ci ak ñi topp ci ginnaawam ñëpp su ma limee damay juum soo limee kenn ci jëwriñ rek andi na ñëpp ñi ngi siyaare ñëpp di siyaare dëkkandoo yi nag ndax ñoom ñëpp ñi ngi fi koo xam ne sëñ Touba moo la boole ci sëñ Touba rek yaa ngi fi ñi am na ci yoo xam ne sëñ Mat Diaw sax du seen sëriñ waaye dañuy dëkkandoo yoo xam ne sëñ Touba rek li ñor kuy liggéey sëñ Touba rek ñu ngi fi ñëpp a ngi fi bàyyiwuñu kenn bu ñu limee dañuy juum mboolem daayira yi mboolem dëkkandoo yi mboolem xarit yi am di jàmm bi bàyyiwuñu kenn ñi ngi siyaare ñëpp suñu xol nag lott na ci gërëm ndax dañoo mënta gërëm dañu leen di bàyyi ak yàlla mi nga xam ne moom moo na fay ci jëmmi Cheikh Ahmadou Diop Pakha yàlla nañu leen yàlla fayal tey ñaan xale yi suñu borom defal leen lu kawe seen jot barke Serigne Touba jërëjëf ci kàddu yu matala yooyu mbokk yi nii rek lañ koy wéy ki yéen lépp loo xamante ni am na fii ci Touba Ndamatou fii ci Ngélémou Touba Vision ànd ko yéen kon nees tuuti kon ak suñu yeneen élément wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu